daleen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV xibaar yi dañ koy door ak lubbite procès ba nga xamante ne moom moo dox diggante nguurug Sénégal ak opposant bi di Ousmane Sonko ci kanamu cour justice bu CEDEAO tey talaata ji ci la am foofu ca Abuja nekk capitalu Nigeria buñ sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly moo di ne juridiction boobule nag dafa war a taxaw ci lu ñeel wàllub radiation maire bu Ziguinchor ci fichier électoral yi waaye tamit tas ba nga xamante ne moom lañ def parti Pastef ak it amal ab proposition ci lu ñeel benn mesure alternative ci wàllub détention provisoire naka noonu délibération bi sax ñoo ngi koy xaarandi niki juróom benn fan ci weeru novembre 2023 nañ addu ci kii di Cheikh Fall mi nga xamante ne sax dañoo jortu ne ni ab góor jigéen la te mu daal di déddu àdduna sax waaye tamit ñu jotoon ko denc ca l'armeelu bu Léona ba mu amoon sax ay doomu aadama ya nga xamante ne jotoon nañ ko sulli boole ci sax daal di lakk néew boobule naka noonu xalif général bu Léona Niassène jot na ñaawlu boobule mbir waaye tamit nee na li mel kenn mënu ko justifier waaye tamit dégagé na ci bépp responsabilité dëkk bu sell boobule di Léona waaye tamit nee na cimetière ba nga xamante ne fa lañ dencoon kii di Cheikh Fall Léona Niassène amu ci benn compétence ci fàttali sax procureur bu Kaolack tijji na ab l'enquête ngir xam rek ña nga xamante ne ñoom ñoo jot a sulli néew boobule waaye tamit lakk ko. dañuy utali ji dem ca République démocratique du Congo foofee nag cour constitutionnelle bi jot na dëggal niki altine ji candidature kii di Moïse Katumbi ci élection présidentielle ba nga xamante ne war nañ ko amal ca réew ma niki weeru décembre bi di ñëw ci fàttali sax candidature opposant boobule ñaari requête jot nañ ko contesté moom sax laata cour constitutionnelle di valider candidature am moo di ne am nañu ne Moïse Katumbi dafa am benn kayitu juddukaay ba nga xamante ne bokkut ak bu RDC buñ sukkandikoo sax ci rumeur yi moo di ne moom l'opposant bile am na nationalité italienne wala sax bu Zambie. ca Palestine Israël mi ngi wëyal di amal ay bombardement ca Gaza état hébreu bi nag mi ngi amal ay intervention ci suufus Gaza buñ sukkandikoo sax ci bilan ba nga xamante ne Hamas jot na ko fësal moo di ne bi guerre gi tàmbalee ba jamono ji lu ëpp juróom-ñetti junni doomu aadama ak ñetti téeméer ci ay palestiniens jot nañ ñàkk seeni bakkan ca bande de Gaza juróom palestiniens jot nañ leen rey niki altine ci benn raid armée israélienne ca Cisjordanie buñ sukkandikoo ci ministère bi ñu dénk lépp lu ñeel wàllu wéegu yaram foofe ca Palestine ak it l'armée israélienne waaye tamit lu jege 120 palestiniens jot nañ leen rey ca Cisjordanie gannaaw soldat israélien bi ñu amalee ay tir jëmale ko waa Palestine buñ sukkandikoo ba tey ci ministère palestinien bi ñu dénk lépp lu ñeel wàllu wéegu yaram. États-Unis président Joe Biden signé na niki lundi bi benn décret ngir rek ñu encadrer intelligence artificielle président américain bi nag dafa fas yéene jox nopp ñi nga xamante ne dañoo am ab tiitaange te ba bag léegi mbat na sax ay weer ci lu ñeel lii di intelligence artificielle décret boobule sax day imposer entreprise yi maanaam bërëb liggéeykaay yi ñi xibaar autorité yi ci résultat test ci lu ñeel wàllub kaarange laata ñiy fësal seeni produit États-Unis dafa fas yéene taxaw ci lu ñeel wàllub régulation intelligence artificielle ba tax na sax vice-présidente bi di Kamala Harris dana utili ji ñu ko ay bés bi ca Grande-Bretagne ngir fekkee waxtaan bu yaa ba nga xamante ne moo ñeel wàllub intelligence artificielle fii la ñuy max yéen ni ki tey ji di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen safoo di déglu waaye tamit di teewlu seen chaîne YouTube Kabir TV ñu joxante dig daje suba soobee yàlla